na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ñi nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàttee ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira te kam na ngay saxal ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne buñ la dugalee safara na nga ko mën a muñee yàggaayu muñ doogu jëf bi na nga xatal itam jëf bi ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la dikoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu kon yaakaar naa dana gàtt lool gannaaw yamutu maru ala ma aasha alayhi nit ci ni mu dundee lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee te lay dekkee fekkonte ne ñu ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñu bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ja buy dekk ci yomal xiyam te noonu lay dekkee xam ngeen yomal xiyam day bu nit ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba teg su leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fakasaf naa anta xifa ak subasul alyawma hadidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon lu muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis yéen fen say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiban bu keroo dee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne sekkal yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la saxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyeeku détaché ci adduna bi ba dem ci malakut moo tax yooyu yëpp donc moo tax téere bi nga xam ne moom lañ jëfañ ci sa xol nga xam ne li nga gis lépp li nga dindi ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a dindi ba yomal xiyaamee téere boobu day firi ci ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafna anka ghita'aka fasubasirka al-yawma hadidun bi nga ne nag iqra kitabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiban bu keroog nga xam ne loolu nit umpaleeté ci dara dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defoon lépp xam nga ko القرآن هنا فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى képp koo xam ne daw nga sa daw mooy jéggi dayo mooy wees fañ la yem loo woon sa bët te yowoo ko ci xool sa nopp te yowoo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ yi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jégg na la doona wa asaral xayaata dunya mu jiital dund addunaam bii ci dund alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy daje nit ñi bëgg leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza hutama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fab na addunaam teg ko alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee sa xelum lekk bu maree sa xelum naan bu sonnee sa xel noppalu bu gëmeen doo fexee nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong lay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam ñëw ca kooku mooy wa asaral xayaata dunya kooku day fa inna aljahima hiya almawa waaye wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ci kanamu boromam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba nopp ko wala mu nopp ko ci anam yu bari wala mu nopp ko ci lu bari yu kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna aljannata hiya almawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ci ñu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit ne bu xamul ak mujjam xamul na muy mujj ji war naa xam ne gën a gis kenn ci gën mooy ci mucc ëllëg ñeneen ñi ci def ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ngi def te suñu borom su ma ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli yuxrijul hayya mina al-mayyiti min al-hayy suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biir lëndëm mooy dana dugal am njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi layli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp
ci waa ji sellal ni dana génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaa moom ku gën torox lu ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom bi suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom tas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ci jëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yi na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq rey nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war na am njëriñ war na jubal moom nga dem ci yàq moom mun nga rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneel jullit ñëpp lu baax yéeneel bindeef yëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu nas ala dimaihim wa amwalihim ku gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëggat yu bari bokk na ci alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy remettre les au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu bëri naa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtu ka nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def ci li nga war a def rek te bul nekk dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk da ngay góorgóorlu bul nekk dara ëllëg ndax ëllëg yàlla xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da nga fekk ëllëg wala déet da nga di ko mënal dara adduna bii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant déception bu rëy lu bett nit ki nga mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa nag coof seen adduna ak ñaawam ak ñàkk solo ak bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg ana ku mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñi duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñetti ñaan di feebar bi feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gon ko dee du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëmm ji ñu suul ba dëgg malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yàlla na ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi lañuy xottee ak tabaxi suuf ba ak ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënu seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax gi duggi sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam ku kooku bokku ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëfu ñaareel bés bi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njéeréer yooyu palet sullati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër ci jéganu jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seen i kër foofu kenn du fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëgal inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina yàlla yër mu leen mu yaatu la waaye lu jege ñoo def jëf ji rafet la ma ngi ñaan di toroxlu ci kanam suñu borom ñu jëf leen seen ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen seen ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryam bu ñu suñu borom jàppee suñu jëf lakk na bu ñu seetee faw mu mbugal ni kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku ñu yërëm ngëneelam li lay jëf leen tegee waaye maandoo boo defee ni ma def la nii bu ko jëf leen tegee wala nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yonent yi ñu demee jëf du baax la ci ñun waaye ñun kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñu ñëwee nit ëllëg muñ ndax muñ mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bu ko teg bu def ne mën mu fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax boo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet
wala ñàkk am li nga gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn mbindee fa la ko teg wala nga ñaan ci wala nga wax ju dul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moom ñu la teg ak mbugal na koy ci bàkkaar bi dootoo am ñeneen gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci nam nga muñ ndax ahlul balaa laysa lahum mizaan wa laysa li sharrihim diiwaan ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañu fat wala dañu dimba wala dañu lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ boobu ñu muñ yool boobu duñ leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a bare bu keroogee képp koo xam ne amoon nga affaire fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram yëpp ñu di ko siso ba mu defi morso sama am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabala waral jawaab al xumma naada munaadin ina ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaruna lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee ñu bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñu yàlla tegoon lu ci ñu muñ ko bu ñëwee ne ñoo ngi nii leen aywa aw leen yoonu àjjana duñ fekkee musiba yi métti yu bari yëpp duñ ko fekkee kon doomu aadama dana ko doy buy xalaat mujjam ci ni muy bokk bu ëllëgee li muy mujjee ndax moom ni keñe taxe la wala lan la jar na bañ a nelawat de buy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba jëm ci jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw te kanamu yàlla ñu seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis mbir yi ak wattandiku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam ne lu mu ci yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innamaa yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladhiina kafaru min azaabin shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen war ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim doole dana am lu mu wax dana ñëw de li mu daan waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun soo mën a gis rek muñal li yàlla wax dinañ mukk dina ñëw de mu ne wala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur bu leen dund adduna ji war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noonu la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noonu la na ngeen ko jàppee noonu du keneen seytaane dong la ne nañ ko noonoo fattaxisuhu aduwwan innamaa yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmeewu leen lu dul ca bërëb bu bon ba moo di safara rek xëy ci adduna nag dana waral texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci li wowal xol dan bokk na ci li ñuulal xol borom ci mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong nga la jublu du mas mukk bànneexu ngëm bànneexu gëm yàlla du mas mukk bànneexu jaamu yàlla waar du dugg ci xolam jumma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mu ne naas man yamut nisfu wala yamut nisfu wal axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci des di dund du tax mu jajj tax mu dellu si mukk borom xol bu dee ngoog ak xel service moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurusi mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom jiiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek mu suul ko mooy gàttal ay mégatam waaye leneen dayu amul dara loo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci dara jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax ñii yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fonk benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii ñu toll nga xam ne docteur yi ñu seenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu mu jëm
docteur yi war a faje dañoo feebar ba seenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ci feebar na muy def toog dee kon nag mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la yàlla yi fi nekk yëpp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñoom ñi leen duutuñu ay xalifa de xalfun lañu xalfun mooy lan wuutu nit te doonuloo ko matuloo koo wuutu melu woon na meloon jëfe woon na mu jëfe woon waxe woon na mu waxee woon bëggul woon na mu bëggoon wutul woon na mu wutoon jaaruloo ci yoon bu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nay julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day mus ci xur woowale daañu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taaba moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis mu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis lu nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf nga ko lal du yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg ajjana waaye wa xuffati naaru bi shahawaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de safara ay bànneex ko peeg képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi lan la yëpp nga jëfandiko yëpp ci sa bànneex sab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci adduna amul jay am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bonheur gën a ca safara kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a mun naqar wa xuffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu ajjana kaalis nag jullit moom day amul waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ni lii rek mooy dëgg te sam ko jëmee su baax la bu mu deng deng mukk bu mu sikki sàkk ne lay rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam ni moom minal mahdi ilal lahdi nit du ko weesu mukk féegi nee leen di bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk ba bañ la tëralee ci berte bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam na du fi weesu lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine dana la jëy ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko rëcc mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ilal lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare da nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci di ko laaj moo xam ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu ndaw fere boo ijji di ko neexal mu di la dimbal di la jàngal ba nga fekk ijji traduction yi bari na melaw yu war a façon yi ñu war a xamee bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbali xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dama lay yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci geneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam lu du wees mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu utlubu l ilma walaw bi siin xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie Saoudite muy Xijaaz ak Siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci suñ xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut ngeen xam-xam bu doon da ngeen dem ba Siin itam kon ak tool fa ngay mën a amee ci xam-xam lu muy sori ñu la ko jaral na nga fa dem wala bi Siin nga ne xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la may yendu fanaan si jël nañ ci dina alxasan albasri ñu xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente di nekk jenn daraja rek ndox ci diggante bi ca àjjana daara ñoom moo ko nekk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al xaamisata fi tahlik na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñi wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun xaamisata bu nekk ci ko juróomeel da ngay alko te mooy ci amul soxla
yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam bu mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko ci ay xam-xam yoo xam ne kenn mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ci gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci wax mëj ma ul baax ren dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal kalam xam muy Seydina Xadir day xam ne kon xam-xam du jeex du bay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekk te dolli ko ma ci xam-xam yàlla bu ma fekk bis boobu alayhi salaatu wasalaam Sidina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ñu dem lu dul ba nga xamee ne melal gënu melo woo xam ne ci sax bu naa yoonu am ci ay xam-xam Sidina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yimmi naa leen ko benn bi ci def bu ma fekkee wan leen ci dara rek ngeen daggatuma fii Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na آية جسم برمنا الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير أي سكر التي يخلنا بوق وقون ولا ما ويت داني دجى داني أبدي نبي يرنتي رأيت الله جل جلاله نحن نقول أي سكر يخلنا دون وخم تبدأ السكين خلق كذا نقول بكل شيء دينه لنا كما في أمثال ما يكتب وسند دينه بكلا جك تصور مجرد الله درس لا يعني بسم الله زمان ما يجري الله به خير يفقه في الدين képp koo xam ne ci suñu borom mën na ci moom yiw ëllëg dana ko déggloo diine dana ko xamal diine wala mu xéer ko ci ñu di ko jéem a xam donte xamu ko te di ko jéem a xam baax na ñi nga xam ne dañuy philosophie bu ngay réer di coow ci lu xamul dañ naan la ñu day ay prophète de malheur lañu yàlla safarul lu ñuy safar yàlla borom yërmandi la yàlla léegi ñu ëpp na lii ñuy wax ñoom it dañuy tiital nit ñi rek leer bu ñëwee leen dikkal dañoo xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akub dëgg akub weer day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu ko supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci ñuy xew ci adduna bi rek te kenn gisu ci dul yàlla seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon mbarab yàqu bu bax la ci suuf mu wadd ca ku ko def dul yàlla dinañ xiyaas yàlla ci nit ñi danaan faral di nekk nit xista boobu nga xam ne noonu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci li ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tudd ba guddi gaynde dal di ñëw rey nag bi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde di fàdd ko jigéen di tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag bi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba bu ñuy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu matu bu ñu wasinee amul ku ko rew ni amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ñaax ci gannaaw mu ne foofu de ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu ñu demee ci ndox ma fekk amoon nag yow ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bu ñu demee tànk ca ndox mi bu ñu dellu fee fekk xaj bi di lekk doom bi ba nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi su ko def du yàlla sama borom nga dem fii dama ñu def laaj bés na ak ko la fay xew te ay jullit lañu su ko def du yàlla du ñu xiyaas yàlla mukk ci nit lii yonent bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonent bi du caaxaan lépp lu mu wax lu ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te dal ko ci ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo ñëwee seen njort la ñu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn alquran nee na wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuna wa bada lahum sayiatu ma amilu wa xaqa bihim ma kanu bi yastahziuna ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu ruus yàlla yàlla dañu leen jëme leen jóge fii foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne foogul woon ne di dana am wa bada lahum sayiatu ma amilu bu keroogee ba ñaaw ci seen jëf yi ñu jëf feeñ wa xaqa bihim ma kanu bi yastahziuna li ñu doon woyofal di ko reetaale di ko tuutal bu ëllëgee looloo dana wàcc seen kaw bopp yooyu ولكن ذلك من ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين loolu lañ jort ngeen jort ci seen borom ñoo leen alak fa asbaxtu min alxasirin ñu di bokk ci nit gën a perte ñu gën a perte mooy gaañoo nga xam ne kon weddi nañu yàlla war nañu waxam weddi yonent amuñu diine amuñu ngëm lu war a xeex kon xër ak nëbët yu gëdd ذلك لما يشهد ابن ادم ويشهد معه خصلتان الحس وطول الامل دم ادم دم دم بم ماغات ba di jaaw ñaari jikko daf koy jaawaale xew ak nëbët yu gudd bu dem na waaye alquran daf ñu sant ñaax ñu nañu settantal ci kawteef yu ñu gis ci aduna
moo ñu yee te mën na xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci àddina alladina yusiruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina alam na ñoom la suñu borom tagg ñi nga xam ne dañuy baral ak tudd yàlla ci seen jëmm bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kaw ci suñu borom yi ci àddina bi alquran ne wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum mu'riduna mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kaw ci suñu borom yi ngeen di romb day joor ak càmmoon te bu ngeen ci xalaat du leen ñëwee du ubbi seen xel du ko delloo ngeen wan ko gannaaw rek loolu te suñu borom nee na sanurihim ayatina fi afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci goxi suuf yi danaa leen ko wan ci seen jëmm seen bopp ba wóor leen ne mooy dëgg buñ seeti adduna bi ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar ñun ñu ñeen lépp la ko gën a yéeme mooy yuur da ko génne yuur da ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom ko def kon suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëri doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka ñun li gën a yéeme ci adduna xol rek ko raw ci nit ñi zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bi ci nekk ba muy liggéey suñu borom rek ko xam doomu aadama li mu ci jëriñoo rek la ci xam te teegu gi ko lépp pexe yu am ci suuf ci asamaan ci jaww ji ci géej gi ñëpp mbindat yi liggéey lu yéeme ñu di ci teg bët di ci yéemu fàtte ne ñu tuuti ci li yàlla sàkk ñu di yuur mu dal moo génne loolu le te doomu adama bi loolu lépp gisul gunu bi ci fekk ay régal yoo xam ne moo régir adduna bi yàlla def bu ñu woon régal yooyu du mën dara am dara leen li ko war a yëm dund suñu borom waaye nag suñu borom wan na ko ay kéemaanam toll ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kàttanam ak xarañam ak yéemam doomu adama gëm rek nga tax suñu borom yedd ko wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna bari na kaw fi ma def ci suuf si ko suuf ngeen di ko romb ndey joor ak càmmoñ kanam gannaaw du leen ci xalaat njëkk moom ana mu'riduna kon nit bu ko yàlla sàkkalee xel sàkkal sa cër yoo xam ne lu mu bëgg def mën na koo def booba la layoo moom yey ko bu mu defal nag loolu lépp nag suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala muy loo xam ne du mu gisaan wala nag day ñëw lu ñu laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaau ñi nga xam ne ñi ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tondi yi de xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk mëneelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal yu doomu aadama mën a ragal waaye xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turja'uun déedéet ak kawteef yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doy waar ngeen def dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de mu ni ayaxsibu insaan an yutraka sudan doomu aadama dafa defe ne dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti moo leen di liggéey bis bu njëkk bi gannaaw boo xam ne bii jógee nañ ci bàmmeel yaxsharu naas xufaatan gurralan jurradan xaasiyatan absaaruhum taxaquhum billah laa tasmau illa hamsan ala qaa'in safsafin قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأبغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بكرة سن borom dana fu nga jàmmi dajale leen ci bërëb bu tàlli ñaay yi ñëpp tànk neen la ñuy def du dem ñee du jóor ñu juddoo woon nañu génne dañuy rafle dara du leen wër seen ñag bët yi boo ko gis dañuy xool ci seen ngamu tànk raxte leen di nuur doo dégg lu dul seen tànk yi muy tegee ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay yi dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkoonteeg ñoom xiif di jànkoonteeg ñoom tàngaay yi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lam yi wow ba kale seen ba kale seen biir jëmm gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma tarafnaha bis booba la tasalu kullu murdiatin amma ardaat jigéen bi doon nampal doom sax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wax na kullu zaati xam ne am laa ku fekkoon nga ëmb da nga watin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak
adduna bépp ñu digal leen ci nga ngi teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkam ci ko lool te du ko gën a sax bu ko roogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zahidun dalilun jaziun xaadiun mad'urun waajibun wa amaamahu alxusamaa wal mawazin ku nekk borom xaq ñu wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii bërëb bi nga xam ne ci la ñuy attee bu ñu fabee siraat gàtt ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak ci jaam ñu toll lëndëm boo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm bi bu ko roogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu ko roogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñu wax libre penseur ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak béy yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu ko roogee dañu al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëleem boo xam ne day génne ci safara ñëw di leen cëf ñi ganaar di sof cëf cëf ni di wan di gëtt safara naafiq yi ak jullit ñi rek des jullit ñi gëm yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def